internet di seneb jeri ngeen jëf comme niko wolof jaay di waxe tontu mom du forox danaka buñu yebbo sax ne loloy le mom rek lañu daldi nemé ku mu di ciowli dox ci digënté ak li di Mansour Faye mu ngi denk té mu nekk sax ministre en charge du développement communautaire ak l'équité sociale ak territoriale mom mi la nak ciowam di dox ci digëntém ak Ousmane Sonko mi nekk leader bu pastef buñu yebbo né danaka mbir mi dafa melni rek du doko dor ndax tay ji lay ci suba gi ginnaw mom Mansour Faye momulé bi mu don jëno ak tasketu xibaar yi daldi indi ay léral way tamit am ay révélation yo xamanteni daldi nako sel jëm ci walu ni mel di xam rek ni mom accusation yi nga xamanteni dal dina am wala sax lamu fessulun ci plateau bi nga xamanteni ci ben télévision bu fi nek la mu dina rek Ousmane Sonko do don sakku ci mom app audience rek ngir gisi ak njitu rew mi lolé ginaaw bim ko waxe njitu rew bu pastef dal di ko weddi ba teud ci naaj ba lolé nak mom la ñewon rek tay di deugal ni li ni mel nek na lo xamanteni amna ci limu ko fessele nak modina rek ci nim ko waxe yorna ay preuve yo xamanteni moy indi ay leral rek ne mom Ousmane Sonko momulé soxla won na audience ci mom ngir rek gisé ak njiti rew mi dem na sax ba feuseur ci gëna indi ay leral ne audience bi ni mel amna ay preuve yo xamanteni mu ngi nek rek ay preuve sonore yo xamanteni manam enregistrement bo xamanteni mu ngi ko denc ci te bu fekkante ni njitu pastef dal dina ko jox autorisation rek dina dal di yebane wala sax feuseul li nga xamanteni mom mo tukke rek ci bobu le preuve mu dal di denc ci ginaaw lolé danaka buñu yebone téguñu ci sax lu mat ay waxtu rek ci la ki nga xamanteni modi Ousmane Sonko mom tamit dal rek indi ab tontu ci mbir mi ni mel ci lolé nak nga dal di ne mo dal di tontu mom lañu mba fasciné rek dektal len yeen mbokk internet di sénégal ci ndortel Ousmane Sonko dal di fessel di xamna né danaka buñu yebone mom dafa melni rek bu doone app li di game wala jeu wala lum ci meunti don rek mom dal dina jeex France dal di xeden ndax te fum tonni mom dal dina jox fu ver ki nga xamanteni modi Mansour Faye ne bobu le audio mom bu ko nexé wala lum ci meunti don man nako fessel ci ndortel ci li ñi nemeku ci ay kaddu mom Ousmane Sonko limu fessel ne japp na ne li ni mel ñak nek app irresponsable wala sax ñak xam sa bop wala ñak xam fo sex tank mënul wessu ko xamanteni dem na ba am li nga xamne modi ndombal ministre de la république day xarandi rek ngir mom ñu daldi ko jox ay autorisation mu daldi yabbi ci mbir mi wala sax mu daldi def ci lo xamanteni daldi melni mel mom nak ci limu gis modne li ni mel nek na lo xamanteni lu elemu la way tamit lu triste la ci jëm ju ni mel mi xarandi ab autorisation ngir mu daldi ko jox ndax mom bu fekkonte ni mom jëmam la ci Ousmane Sonko ñu daldi ko accusé ci walu ni mel bu amé ay tontu wala mu lo xamanteni lu mëna indi ay leral la ci lu ci meunti done day def rek kim katana ma dal diko fessel ci dar dar waye nak dal dina japp ni li ni mel nek lo xamanteni li mbettel la ci mom ci jëmam mom Ousmane Sonko ndax japp na ni jëmu ji li di Mansour Faye danako adunam yep xamul ci len dudul dal di wey ci waw montana sax dem na ba nek rak ci nga xamanteni mom mod rek njitu rew mi lenen lo xamanteni meun nañ ko jang ci bataxal bi nga xamanteni njitu pastef dal dina ko fessel mom mod na rek lili danaka amul lum ci xarandi mom dal dal dina jox autorisation ki nga xamanteni mom lañu denk walum développement communautaire lepp lu mu ci meuntu am mudi preuve mudi image wala son wala texte wala lu mu ci meuntu dun dal nako dal rek fessel ngir askan wi gëna xam lu leral leer tukey ci mbir mom la nga xamne modi ab ñaanu audience bu mu don am jëm ci ki nga xamanteni modi rek njitu rew mi di son excellence monsieur Macky Sall ba tay njitu pastef dal na ci yokku di xamne ne mom dafa japp rek ne Mansour Faye fum toll ni ci limu nek ni lu dul dal di def diversion manam dal di wone rek ngir eulumal nit ñi ba li war pour mu wax ci rek dal di jaare yenu ci benen côté ba lolé tax na sax muy fessel di ko xamal ne dama rek nga wuy ju off nak ngir indi ay leral ci milliards yi nga xamanteni dal nañ ko denk nga indi ci ay leral ba askan wi dal di xam fa la wonent mu jiki geutam ndax te japp na ne bu fekk té ndanga nek rek beau frère ki nga xamné modi njiti rew mi war nga mëna assumer waye tamit di taxaw di xéxal ñi nga xamanteni ñoo di askan wi jëm ci li nga xamanteni mom lañ la dénk té nga war ci rek taxaw dem na sax ba doon la ci li nga xamanteni modi ay sagas ndax té japp na né bari na ay jafé jafé yo xamanteni askan ñu ngi ci ay jafé jafé bokku na ci lu jëm ci walum l'idée de gestion fond covid 19 bi lé waye tamit lu bokku ci walum crise économique ak sociale bi nga xamné ni Sénégal mu ngi koy jankontel yok ci sax ba lu jëm ci walum scandale foncier yi nga xamanteni ak marché public yi ñi faral di néméku ci Sénégal mom bi lé nak mom jitu pastef dal di ci yokkat sante xamni ne jot ne ñi indi ay leral ci lu ñewal li nga xamni modi plan décennal bobu lé ñi dalon rek feussal
kun dal mu melni njitu pastif dal dina delu wat joxe kaddu nga xamanteni moko don sakku di Mansour Faye donc meun na feussal la nga xamne mom don xaarandi ci mom ngir rek preuve yoy le sénégalais yeb dal di ci jot way téwul dal dina ci yokku melni rek koy artu way diko xamal ne jot na mu dem wuy ji tamit ñi nga xamanteni ñoo di corps de contrôle ngir indi ay leral ci li nga xamanteni mom lañ ko denkon mu ko don toxal xam fan la wanendu nga jéki gëtam mbokk yi jaajeufal nañu len di rafetlu seen and ak ñun di len dox dagge ba benen yoon inshallah.